bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki groupe Minhaj Sunnatun Nabawiyya maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baal àq te di leen baal ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem jéggal di ñëwaat ak yéen ci sunu muhadarati shahriya yi nga xam ne baaxaw nañ di ko amal ci biir kër gi mu jëm ci wàllu jigéen ñi muy ay conférence yoo xamante ne weeru jot lañ koy taxawal ci biir kër gi jëmale ko ci wàllu jigéen ñi di ci ànd ak borom xam-xam yoo xam ne macha allah dinañu ci ànd ak ñoom ci thème yu am solo yu fasantikoo ñu di ñu ko traité ndaka noonu la ñuy defaat tey ji ñëwaat ak yéen ci muhadara yi ba tey di ci ànd ak suñu soppe suñu mbokk Seyda Ndeye Fatou Diop moom na ci àndal tey incha allah mu fas nañu waxtaanal thème bu am solo mooy jëflante gi nga xamante ni suñu mbokk jigéen ñi dinañ ko jëflante ak njabarkat yi maanaam jigéen ñi ni nga xamante ne noonu la ñuy jëflanteeg njabarkat yi nga xam ne ñu bari ci ñoom jigéen ñi dañuy faral di def bu ñu amee seeni problème wala seeni njàqare wala lépp loo xam ne daal leen baamu dal seen njaboot rek wala ñu xam ne ci dogali borom bi la subhanahu wa taala wala ñu xool neneen noo xamante ne noonu lañ ko war a saafaraay wala loo xamante ne dañ koy tegu ci yoon nga xam ne duñu génn du leen seen diina may ñu bari ci ñoom duñ def loolu dañuy dem di jëflante ak njabarkat yi di dimbalikoo ci ñoom ci mbir yooyu nga xamante ne dina leen faral di gaar kon thème boobu lañu suñu soppee Seyda Ndeye Fatou Diop war a defal ñu di ko dalal ci biir kër gi macha allah di wax Seyda Ndeye Fatou tafaddali mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعين به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد نحييكم بأحسن التحية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sangu-sang yi ñoo ngi leen di nuyu lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di jël nuyoo beeg ziar bi yëpp di ko teg ci suñu loxo Seyda Mariama Dieng macha allah mu nekk ku bëgg diine waaye ku bëgg lislaam waaye ku nangoo sonn ci lislaam mu nekk suñu référence ci yoonu l'islam waaye nekk suñu référence ci wàllu jikko bu rafet macha allah kon nag Seyda nuyoo baa ngi noonu jàllaleel ñu ko ci groupe bi yépp macha allah di ko ñaanal yàlla wér gi yaram waaye di ko ñaanal barke di ko ñaanal xam-xam bu dolleeku macha allah ak njaboot gu barke yal na ko yàlla defal te yal na ko yàlla defal groupe bi yépp tey nag dañoo ñëwoon bëgg a fàttalanteeg yéen leen ci suñu diine thème bi ñu jox mooy soxna yi nga xamante ni dañuy dem ci ay jabarkat wala dañuy jëflante ak ay jabarkat ak lor yi nga xamante ni moom moo nekk ci loolu. soxna yi tedd yi ñu xam ne ñun ay jullit lan mu am lu ñu tënk muy daa'iratul iman boobu nag dafa am lum ñu may ñu war cee dox waaye am lum ñu tere ñu war koo maytu. tere yooyu nag dajee bokk li ñu tuddee ak sixru mooy jabar kon dinañ jéem a xamle lan mooy ak sixru. ak sixru buñ ko waxee mooy jabar dañuy gis ni mooy nga jëlee dara ci anam biñ ko xamee nga yóbbu ko ci beneen fànn wala beneen anam mooy nga jëlee ci dara ci naturel am yóbbu ko ci leneen loo xamante ni nekkul woon ni loolu lañ ko baaxoo di ko xam. bu ñëwee nag ci borom xam-xam yi gëstu biñ ci def ak jàngat biñ ci def dañuy gis ni السحر هو عقد ورقا وكلام يتكلم به الساحر أو يكتب أو يعمل شيئا فيؤثر في بدن المسحور أو قلبه أو عقله. bu ñu delluwaatee ci borom xam-xam biñ defee seeni jàngat dañuy gis ni jabar mooy ay
jat yoo xamante ni nit ki daf koy def wala ay baat yoo xamante ni daf koy tudd wala ay mbir yoo xamante ni daf koy def ba mbir yooyu di jeexital ci yaramu nit ki wala muy jeexital ci xolu nit ki wala muy jeexital ci xelu nit ki nga dégg ñu naan nit ki de dañ koo naawtal wala dañ koo kort wala dañ koo sànni liggéey wala dañ koo dëddale wama ila zalika yu demee noonu nga xamante ni dañ koy faral di ko gis léeg-léeg wala mu feebar boo xamante ni buñ analyser duñ gis benn feebar te terewul feebar boobu day continuer ak moom ñu ne dañ koo jabar kon loolu dañ koy faral di gis lu baree bare waaw mbokk soxna yi kon ñu gis ni loolu la borom xam-xam yi gis ni moom moo nekkoon taarifu chehri ñuy xam la ni loolu mooy jabar léegi nag ñu ñëw ci deuxième partie bi mooy nekk lor yi nga xamante ni moo ci nekk lor yooyu nag dafay séddalikoo ci ay xaaj te am lor yoo xamante ni diggante nit ki ak boroomam lay doon ci maanaam kii dem ci jabar dafa am daan yoo xamante ni moom la ko ci borom bi subhanahu wa taala di daan mu nekk ay lor yoo xamante ni ci kawam lay jamaat wala ay lor yoo xamante ni daf koy gaar moom ci jëmbi boppam ki nga xamante ni day dem ci jabar daf koy gaar wala lor yooyu sax mën naa law ba àgg ci biir société bi mu nekk loo xamante ni dañ koy dundu soxna yépp war cee bàyyi xel léegi loraange yooyu yi ci jiitu dañuy gis ni ci soxna yi nga xamante ni dañuy faral di dem ci ay jabar képp koo xamante ni yaa ngi dem ci ay jabar na nga bàyyil xel ni borom bi subhanahu wa taala teg na la ay daan yoo xamante ni méttee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettaliñu ko mooy ni di nga toog 9 fukki guddi yoo xamante ni loo julli yàlla du ko nangu ci ki nga xamante ni sax dafa dem ci ab jabar te gëmul li ko jabar bi wax dina toog 9 fukki guddi yoo xamante ni lu mu julli yàlla du ko nangu waaye 9 fukki guddi yooyu kan moo la wax ni yow soxna si doo ci wuy ji sa borom subhanahu wa taala wala kan moo la wax ni yow di nga génn 9 fukki guddi yooyu wala di nga ko paase loolu nekk loo xamante ni lor bu doy waar la kon bokk soxna yi ñu gën cee bàyyi xel ñu tegtaloo ci wax jooju xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ni man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu arbaina yawman mu ni képp koo xamante ni dangaa dem ci ab jabar mu wax la te gëmoo lim la wax di nga toog 9 fukki guddi yoo xamante ni yàlla borom bi subhanahu wa taala du nangu sa julli koogu kon mat naa bàyyi xel ñaareel bi ci ki nga xamante ni ba tey day dem ci ay jabar na ko leer ni mooy ni saa bu demee ci ab jabar mu wax ko dara mu gëm ko lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi weddi nga ko maanaam kon dañuy wax ni kooku daanaka génn na ci diine l'islam ndax képp koo xamante ni weddi nga la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi maanaam bokkatoo ci diine l'islam muy tegtaloo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ni man ata arrafan aw kahinan fa sadaxahu fi ma yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadis boobu muslim moo ko solo mu ni képp koo xamante ni dem nga ci ab gisaanekat wala ab seetkat wala ab jabarkat mu seetal la wax la nga gëm ko lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi weddi nga lépp bam set kon de kooku dañuy gis ni génn na ci diinay l'islam ñetteel ba dañuy gis ni jabar dafa bokk ci as-sab'al mubihat mooy juróom ñaari ñaawteef yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko tuddaloon maanaam suñ ni woon bàkkaar yi dafa am ay degré dañuy gis ni jabar moom dafa bokk ci dafa nekk 2e degré ci bàkkaar ndax bi ñu waxee ashirku billahi jabar lañ ci teg kon yàlla nañ ci yàlla musal mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ñun ñëpp ñu war ci gën a bàyyi xel waaye gën cee góorgóorluwaat ba man koo maytu seexlu lépp loo xamante ni mooy jabar ñeenteel ba ci lor yi nga xamante ni moo nekk ci képp koo xamante ni dangay dem ci ab jabar maanaam xam ngeen ni seytaane jabar dafay dige contrat ak seytaane boobu daf koy faral di ko wax ni pour mu defal ko lim bëgg day toog diir bu yàgg du sangu farata wala sax mu bàyyi ko
wala muy julli te du jàpp wala muy jël li nga xamante ni mooy kaamil alquran di ko dugal ci wana yi wala muy doyee dal li nga xamante ni mooy baatu yàlla wala muy jël li nga xamante ni mooy dereeti jigéen bu gis baax di ko binde li nga xamante ni mooy alquran mbokk yi kon mbokk yi soxna yi lépp loo xamante ni jabar la ak jullit da ko war a seexlu wax dëgg yàlla lii de lu doy waar la ay ñaawteef yu mag a mag la kon nañu bokk àndandoo seexlu lépp loo xamante ni jabar la comme ni ko borom bi subhanahu wa taala bañi waaw bi ci topp mooy li ñuy tuddee sakina da nga koy ñàkk maanaam dal xol gi nga xamante ni moo lay may ngay def say jaamu yàlla wala moo lay may nga nekk nit ku normal loolu da nga koy ñàkk parce que lu tax te xalaawatul iman bi nga xamante ni moom la jullit war a dund yow da nga koy ñàkk ndax sa kiiraayu l'islam da nga koo dindi te képp koo xamante ni sa kiiraayu l'islam dañ na ci yow borom bi subhanahu wa taala mere na la te képp koo xamante ni yàlla daf laa mere da ngay nekk koo xamante ni sa xol fu mu toll day jax-jaxi doo am sakina daal doo am dal kon ñu war koo gën a moytuwaat maanaam beneen bi nga xamante ni dafa bokk ci lor yi mooy ni jabar dafay tàqatle ay diggante di tàqatle ay diggante yaay ak papa waaye di tàqatle diggante ay mbokk waaye di tàqatle diggante ay dëkkandoo waaye di tàqatle nit ak borom këram yow mbokk soxna bi nga xamante ni dangaa nekk ak sab nawle def ko yóbbu ko ci jabar mu def ko loo xamante ni dootul mën a teexool borom këram dootu ko mën a teexool ay àqam yépp daf ko koy mujj xañ waaye loolu sax mën na kaa topp ba fase am ca te bu ko fasee njaboot googu di tasaaroo loolu nit ki dina ko yëg waaye société bi sax daf koy yëgaale ndax bu jikko yi yàqu ndax njaboot googu di tasaaroo jikko yi yàqu rek la leen indi te jikko ji yàqu jooju non seulement du yem ci nit ki rek waaye day tasaaroo di law ba ci société bi kon jabar nekk na loo xamante ni lu doy wàlla ñun ñëpp ñu war ci gën a bàyyi xel bokk na ci loraanga yi nga xamante ni dafa war a gën a tax ñu gën a seexlu li nga xamante ni moom mooy jabar yow bokk soxna bi nga xamante ni yow yaay dem di fekk ji jabar bi fekk jabar boobu yow góor la yaa ngi def loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala daf koo tere muy wéetaayu góor ak jigéen te jàppal ni yow ma nga xamante ni yaay dem ci jabar amoo génn kii daange l'islam amatul léegi seytaane moom moo nekk sa xarina moo nekk sa àndandoo jabar ba ngay fekk ci tamit moom tamit seytaane moo nekk xarinaam moo nekk àndandoo kon ñaari seytaane yooyu bu ñu tafee kon seytaane bu ñëwee ñettee leen foofu yaakaar naa amatul benn sécurité boo xamante ni moo fa nekk beneen bi si topp nga gis ni soxna yooyu di fa dem amaana du ñu tàggu seen ay borom kër tamit boobu tamit nekkaat beneen bàkkaar boo xamante ni yow yaa ngi demaat ci ndigal loo xamante ni yaa ngi dem ci lu dul sa ndigalu borom kër nga xamante ni ba nga génnee sa kër ba ngay dellu ci waat yaa ngi ci meram borom bi subhanahu wa taala kon nga boole ñetti meri borom bi subhanahu wa taala non seulement génn nga te tàggoo non seulement yaa ngi dem ci lu xaraam lu yàlla bañ lu yàlla seexlu beneen bi si topp yaa ngi def li nga xamante ni mooy wéetaayu góor ak jigéen nga xamante ni nekk lu danger te mbokk soxna yi lu ëpp si ñoom dañ ci bàyyi xel beneen bi nga xamante ni moo nekk si lor yooyu mooy ni dangay sori lépp loo xamante ni yërmaane borom bi subhanahu wa taala yow mi dem si ay jabar ndax jabarkat ba ngay dem moom jël na addunaam jël na allaxiraam jëndee ko addunaam kon kooku de yaakaar naa ko mata bàyyi xel la ndax kooku sax dafa nekk koo xamante ni kun war a rey la ci l'islam amatul place ci société bi kon nag yow war ngaa bañ di fa dem ndax ku yàlla rëbb la ba pare kon yow ma fay dem yàlla borom bi subhanahu wa taala da lay rëbbaale te képp ko yàlla rëbb sori nga yërmane borom bi subhanahu wa taala te képp ko sori borom bi yërmane subhanahu wa képp koo xamante ni sori nga yërmane borom bi subhanahu wa taala sa kër mooy safara kon na'uzu billahi yal nañ ci yàlla musal borom bi subhanahu wa taala di wax ni wala yuflihu shaahiru haysu ata jabar num mën a def amul jabar du texe num mën a mel wala num mën a def wala num mën a dikki rek du texe ci kanamu borom bi subhanahu wa taala kon day kooku war nañ koo fit waaye war nañ koo seexlu sax di fa dem ndax yu bon yi nga xamante ni wala ñaawteef yi nga xamante ni moom lay jëfandikoo kon nag ñu jéem a maytu li nga xamante ni moom moo nekk waaye ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci audio yi xaw naa bari waaye na ngeen ma ko jéggal fi ñuy jeexale mooy ku la ne du noonu dala war a wax naka la te borom bi subhanahu wa taala bi ñu wàccee ci kaw suuf wàcceew ñu fi rek bàyyi ñu fi boole nañu ak loo xamante ni suñ ci jàppee duñu réer
comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ba muy tàggatoo ak ñun taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan kitaaballahi wa sunnati kon ñu xam ne ñun am nañ ay garanti mooy lan alquran ak sunna buñ ci jéemee jàpp yaakaar naa duñu soxla beneen ndimbal boo xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala ndax lu ñu war a musal yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko waaye lu ñu war a aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko kon ñu gën cee bàyyi xel di jàng bu baax li nga xamante ni moom mooy suratul baqara dina bokk ci li nga xamante ni moo ñuy musal ci jibar waaye di taqoo ak ayatul kursi waaye di taqoo almuawizatayni mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ak azkar yi nga xamante ni moom lañ war a tari suba ngoon kon buñ jéemee taqoo yooyu yaakaar naa lépp luy jibar dinañ ci mucc waaye dinañ ci jéem a mucc waaye dinañ ko jéem a sori ndax liñ yor moo gën a foor fuuf mooy alquran wa sunna kon nag ñoo ngi dégg mbokki soxna yépp ñu gën cee góorgóorluwaat waaye gën a jàppaat li nga xamante ni mooy alquran wa sunna ndax mooy li nga xamante ni moo ñu aar te buñ ko fi bàyyi amul leneen loo xamante ni moo ñu mën a aar. waaw kon mbokk yi soxna yi ñoo ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax lépp lu ci jub ñu xam ne borom bi subhanahu wa taala waaye lépp lu ci dëng ngeen xam ni taalibe bu doon sàkko xam-xam la rek di jéem di jàng loolu rek la woon ngeen jéggal ma ko bu baax a baax ñoo ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm leen waaye yal na yàlla aar leen yal na yàlla taxaw groupe bi yal na yàlla def ñu ñun ñëpp dëggi jullit yàlla nañ sax ci iman ak ihsaan ila yawmi diin yal nañ yàlla boole jéggal ñun ñëpp yal nañ yàlla suturaal yal nañ yàlla barkeel sàmm ñu aar ñu musal ñu ci seytaane waaye musal ñu ci bépp liggéey seytaane assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu